jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias daleen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci li ñuy xaar ci la jamono 19h mu nekk jongante wi nar a dox ci diggante réew bu Sénégal ak itam Guinée équatoriale mu mel ni nag gaynde yi waajal nañu bu baax a baax moom Aliou Cissé ci ndaje wi nga xam ne itam mi ngi ko doon amal la mu dikkaat bokk na ci solo wi nga xam ne nag match wi de daal dina koy am mu ñeel quart de finale wi yenn ci ay way taskatu xibaar yoo xamante ni itam ñu nga ca Yaoundé séq nañ ab waxtaan ak suñu ndaw loolee ngeen di gis moom Mamadou mi nga xam ne nag moom moo fa teewal télévision Futurs Médias ñoom itam daal nañu càmbar mbir mu ni mel yenn ci ay sénégalais yoo xamante ne ñu ngay dund foofee itam indi nañ ci seen ak xalaat la ñu xam le donte Sénégal favori la waaye faaw gaynde yi dëggal seen bopp leneen lu mu leen doon junj ni ki démb ak léegi fukk ak ñaar ci ñaar fukk ak juróom ci ñi nga xam ne nag tegal nañ leen yoxo mu ñeel l'enquête wàcca nandu foy bu boofa bayot nag daal nañ leen di bàyyi ñeenti at ginnaaw bi suñu ay ndaw jël nañu ndaamaar fekk leen bokk na ca la ñuy sàkku ñu tàllal leen loxo ngir ñu mën a sóobuwaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi dañ leen digtal aw reportage leneen itam loo xamante ni am na ca diwaan bu Sédhiou lu toll ci juróom benn fukk ci ay kilogramme yu yamba yoo xamante ni nag daal nañ koy jàppee ca Fawund fa nga xam ne nag ma nga ca département bu Bounkiling ña nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu nag ñay saytu wàll wi bañ leen fekkee jot nañu laale ak ñoom waaye dañoo mujj daw ci la jamono nag procureur de la république daal nañ koy yëgal wàll wi naka noonu itam aw l'enquête boo xamante ni ubbi nañ ko ci mbokk yi tënk yaa ngoog léegi ma dikk ñu faram fàccee. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne nag noonu la ñu ko junjee woon bokk na ci réew mi lépp di xaar mu di match wi nga xam ne moom moo nar a dox suñu digganteeg ak Guinée équatoriale mu mel ni nag moom Aliou Cissé itam yéey na yàbbi ci match wi wax na itam njëriñ li nga xam ne daal dina koy am naka noonu itam muy sàkko ci gaynde yi ñu daal di dëggal seen bopp ñu teewlu tënk li nga xam ne nag Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang wa ñu yebal ca diwaan bu Cameroun daal nañ koy def. Sénégal Guinée équatoriale match bi di suba waaye dafa mel ni daanaka commencé na waaye li ci gën a am solo moom Aliou Cissé dafa joxe nouvelle lu kii di Sadio Mané Bamba Dieng ak Ismaïla Sarr coach bi jàpp ne ñoom ñëpp dina leen mën a suba jëfandikoo ci match bu am solo bi. Sadio va bien. Sadio mu ngi tane bu baax démb sax reprendre na entraînement yi ñu ngi topp évolution am choc bi digganteem ak gardien capverdien bi metti woon na trop. waaye sportif haut niveau la te xam na bu baax yaramam léegi fii ak suba dinañ mën a xam ndax dina mën a bokk démb rek suñu xel daloon na ñu ngi yaakaar ne dina mën a bokk ci match bi ñun ak Guinée équatoriale. Le récupérer en tout cas pour le match. Nous l'espérons. Bamba Dieng problème bu ndaw la amoon ba entraînement bi jeexee mooy entraînement bu topp victoire suñu diggante Cap-Vert démb ak barki démb. li ñu gënaloon mooy ñu bàyyi ko mu noppaleku ndax bëgguñu wérgu yaramam loru waaye tey reprendre na entraînement yaakaar naa ne suba dina pare pour mën a football. que de mal. Oui, Ismaïla Sarr mu ngi tane moom tamit ñu ngi lëkkaloo ak staffu Watford ci wàllu mental lépp a jaar yoon mu ngi liggéey bu baax a baax ngir amaat niveau bu gën a kawe. ci diiru ñaar ba ñetti fan jot naa liggéey foofa ca Bafoussam démb tamit def na benn entraînement bu intéressant ci wàllu physique te ba mu demee Espagne tamit jot naa liggéey lu bëri kontaan neen trop ci li mu nekkee ak ñun waaye comme ni ma ko waxee du ñu def lu ñu neex rek ak moom dinañ ko jéem a intégré nànk-nànk ci biir groupe bi waaye lu jëm ci wér-gu-yaramam amélioration bu rëy am na ci. Sa santé, il y a vraiment une nette amélioration. Guinée équatoriale nekk équipe bi nga xamante ni kenn dootu ko nattable ci Coupe d'Afrique des Nations bi ndaxte ki jël Coupe d'Afrique bii ñu génn ci atum 2019 moo ko daan benn bal ci dara ci phase de poule yi Aliou Cissé xam ne ni ci kanamam dina jàkkaarloo équipe bu dëgër mais surtout am rythme bu am solo. Si la Guinée est là, c'est parce que. Guinée équatoriale bu fi nekkee day firndeel ne am na ay argument jot naa am parcours bu jafe. waaye jot na ko réussir bu ñu fàtte ne équipe bi moom moo tax ba record invincibilité bu Algérie daal di jeex équipe bi tamit moom moo sonaloon Côte d'Ivoire lu bëri équipe bi moom moo daal di toogloo benn ci outsider u CAN bi mu di Mali bu fi nekkee kon mënatuñu wax ne équipe bu ndaw la 2016 bokkoon na ci suñu groupe ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2017 yi mu di benn groupe bu dund comme ñun ndax bii mooy juróom ba juróom benn at bi mu fi nekkee mu am ay joueurs yu baax ku mel ni Coco Salvador wala sax Miranda
ay xale yoo xamante ni ñu ngi fii depuis 2016 mu di équipe nag bu ñuy respecté bu baax te xam neen valeur. C'est une équipe qu'on respecte et on connaît vraiment sa valeur. gannaaw conférence de presse bi bu mu jeexee rek ñu daal di seen équipe nationale bu Sénégal muy doxantu ci kaw pelouse stade Amadou Ahidjo bi nga xamante ne fii la ñuy fas yéenee amalee suba match seen diggante ak Guinée équatoriale équipe bi daal di fiy def quelques minutes rek doxantu xool pelouse bi bu baax daal di fay bàyyeekoo dem ci terrain annexe bu Olembe ngir amal fa seen dernière séance d'entraînement balaa suba ci match bi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp ci bu 19h jotee. tey lay doon Mamadou mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di quart de finale wi xam nga ne yenn ci ay way taskatu xibaar ci la jamono ñu nga ca Yaoundé ñoom itam siq nga ak ñoom waxtaan ñu bàyyi la nga wëyal ba tey. mooy xalaatu Amadine Sy Ousmane wax naa ko sànq 11 de départ bi njortuñu ne dina am changement contre ñi démarré woon contre Cap-Vert est-ce que gis nga ni li ñu joué woon ci 15 premières minutes contre Cap-Vert mën nañu ko aborder match. effectivement loolu rek lañ mën def pour génn ci parce que Sénégal mooy favori te pour nga respecter sa statut de favori il faut nga ñëw wane sa bopp dès le coup d'envoi Guinée équatoriale logiquement du ñëw attaquer Sénégal dinañ xaar déglu parce que noonu lañ def ak Algérie yóbbu ko à l'usure gagné ko. noonu lañ def ak Mali éliminé ko donc tiro bi donc tey Sénégal dafa war a ñëw taxawal dëggal boppam statut favori bi mu am boobu ba léegi gis nañ ne début CAN bi au premier tour demeewuloon noonu benn bii lañ dugaloon mais gis nañ ne match yi contre Cap Vert indi nañ beneen xar kanam bu bees bu gën a dal xel dugal 2 buts loo xamante ne amaguñ ko woon ba léegi mais li gën a am solo mooy Sénégal jëlagul but ci compétition bi te loolu ñun nag ñoo ko defagul je pense que même Antoine Bell wax na ko que ça peut être un bon moyen d'aller loin dans cette compétition parce que équipe bu dul jël but souvent day naqe rek moom doo xam noo koy def parce que du jël but te mën na la dugal à tout moment donc ak force offensive bi ñu am ci kanam je pense que Sénégal tey bu taxawee football bi ñu ko xamee rek war na ci mun génn sans problème. voilà mu nekkoon suñu xalaatu confrères yi ñi nga xamante ni am nañ délégation bu am solo ñi ngi fi wax naa ko plus de 80 journalistes ñoo fi ñëw ànd ak ANPS def délégation bi jógee Bafoussam ba Yaoundé accompagner équipe nationale mais surtout liggéey bu am solo dara du leen rëcc ci Coupe d'Afrique des Nations bi yéen Sénégalais yi jaajëfal la yow Cheikh Diop jaajëfal téléspectateurs yu télévision Futurs Médias jox la dig daje ci kanam tuuti ci plateau avant match bi am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy waajal diggante fii ñuy jógee di dem stade Amadou Ahidjo ba 19h ci Dakar 20h fii ci tàmbali match bi. jëf Mamadou yow itam ma di la jaajëfal bu baax a baax rafetlu liggéey bu mucc ay bi nga xam ne nag yaa ngi koy amal ca diwaan bu Cameroun xanaa rek ñu xam leeg téléspectateurs yi ñooñee nga taxawaloon bokk na ci Arona Deme Hamadine Sy ak itam Ousmane Diop di ay way taskatu xibaar yoo xamante ni xàmmee nañu leen ci wàllu tàggat yaram quart de finale yi ba tey ca diwaan bu Yaoundé daje nga itam ak yenn ci ay sénégalais yoo xamante ni nag jamono yi noppi nañ ngir rek daal di nekk ci li nga xam ne moom moo di ginnaaw gaynde yi waaye itam sàkku nañ ci ñoom itam ñu dëggal seen bopp bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di terrain bi ñu digtal leen seen i ay kàddu. nitu jàmm lan quoi bëgg nañ étranger bëgg nañ sénégalais aussi amuñu benn problème ñu sont à l'aise. man depuis 2015 maa ngi Yaoundé mais maa ngi ñun daal ñoo ngi daal depuis bi nga xamee ni CAN bi fii la depuis booba léegi ñu ngi koy préparé di ko waajal. man demoon naa première match contre Zimbabwe mais après dama découragé woon quoi parce que li ma gis doy ma woon quoi. mais incha allah avec dernier match bi ñu football li ñu wone détermination def nañ ci fulla am nañ yaakaar daal te dinañ dem stade soutenir leen comme 12e moom incha allah bu neexee yàlla. buñ amee ndam ñu am ndam buñ pertee ñu perte kon seen ndam mooy suñu ndam ñu ngi leen di ñaanal rek ñu jël coupe bi rek yóbbu ko Sénégal incha allah. kontaan nañ nag li ci Lions ñëw fii quoi ci Yaoundé incha allah ñu ngi waajal match bi dem supporter ji leen comme 12e homme quoi nekk seen ginnaaw pour soutenir leen quoi. parce que Sénégal ñun moo ñor quoi ñun Sénégal dañuy tiitaroo fu mu mën a nekk Sénégal lañuy représenté parce que vraiment ñun Sénégal dañu ko bëgg quoi équipe bi nag vraiment c'est bon malgré que premier match yi amoon nay problème mais ça va aller ram bi nii moo baax quoi bu ko defee sax cat yi dañ quoi. incha allah communauté sénégalaise bi moom ñu ngi ci groupe WhatsApp 12e gaynde pour soutenir leen ak Ale Casa parce que démb rek yaakaar naa ni. ñu ngi toll ci plus de 200 personnes yu inscrits ñu bëgg a seetaani match bi Amadou Ahidjo moom yaakaar naa bis bu Sénégalais bu wàccee dina fees dellu quoi. stade bi ñoo ko moom suba Sénégal incha allah rabbi amul benn problème soo moom incha allah day neex moom. ñu ngi seen ginnaaw di supporter ñëpp vraiment. Gaynde Njaay moom wërta daw wërta diir wërta ragal dafa war a wane turam. non dañuy Cameroun Sénégal rek ñun ñoo koy final incha allah waaw dañu dóor Cameroun dóori métti rek.
ginnaaw ñoom ña nekk ca Yaoundé fii ci réew bu Sénégal itam xam ngeen ni ñu ngi nekk ci ginnaaw gaynde yi bu baax a baax fu ci mel ni marché artisanal Serigne Saliou Mbacké wi nekk fii ci Pointe des Almadies foofee itam lu mel ni couleur yi ràññeeku nañu fa bu baax a baax gis ngeen ko noonu Ibou Diouf ak Thierno Mendy ñoom ñoo ci fa doxantuloon ngir amal fa aw reportage ñu seetaan. ak mandargay yu Sénégal yi ñuy fekk mën na tax ñu ne artistes yeeg ak jaaykat yi nekk fii ci marché artisanal Serigne Saliou Mbacké bu Pointe des Almadies ñu ngi dund Coupe d'Afrique bi bu weesoo seeni activité bari na am na ay table art yoo xam ne ñu ko def ñu ngi ci def ak yeneen ak yeneen rek yow yaakaar rek bari na ay art yoo xamante ni yoo xam ne fii lañ ko liggéey ci réew mi rek pour yëkkati réew mi ci kaw ko waaw te ku fi ñëw rek gis sa bopp quand même. ak mandargaay Sénégal yi ñu fiy fekk mën naa tax ñu ne artistes yi ak jaaykat yi nekk fii ci marché artisanal Serigne Saliou Mbacké ci Pointe des Almadies ñu ngi dund Coupe d'Afrique bile bu baax a baax su weesoo seeni ay yëngu-yëngu. ku mel ni man am naa ay gaynde comme que maa ngi nasal sama bopp damay nas vert jaune rouge en même temps lépp loo xam ne nii lu nekk Sénégal la te nga xam ne ni dina représenter Sénégal su ma ko amee tam dama koy jaay. jaaykat yi ne mbas mi di coronavirus laal na seeni ay yëngu-yëngu bu baax a baax terewul nag ba léegi am na ay jumtuwaay yu mën a ràññatle raaya bu Sénégal. dañuy dund drapeau bi ndax suñu dëkk la ñu bëgg suñu dëkk ñu koy jaay ak ñi nga xam ne dañuy ñëw pour yóbbu souvenir Sénégal mais fii mu nekk nii du question dañuy jaay ndax. Covid bi vraiment daf ñu touché ndax heure bi daana fekk bu kaan amee ñun ñëpp dañuy jaay ay affaire objet Sénégal maillot yeeg yëpp mais fi mu nekk nii dara doxul. bu weesoo nag seeni ay activité kàddu gi benn la maanaam ñaanal réewu Sénégal mu am ndam foofee ca Cameroun. Afrique waaw macha allah ñu ngi am yaakaar rek de comme ñu ngi ñëw ba fii. ñoo ngi ñaan di am yaakaar xañ na peut-être jombul yàlla mën nañu dimbali ba peut-être ñu gën a avancer daal waaw. wax dëgg yàlla am commencement moom gisoon nañ ci loolu kii waaye li instant bi moom suñu xel commencé daal quoi. di ñaan yàlla Sénégal jël ndam li ko même. ñu ngi supporté bu baax a baax ñu ngi supporté bu baax. Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations de football bu footballeur yi di teewal réewu Sénégal foofee ca Cameroun fii ci réew mi tamit artistes yi nekk fii ci Pointe des Almadies ak jaaykat yi. ñu ngi def seen kem kàttan ngir supporter seen équipe nationale bu baax a baax. jërëjëf Ibou Diouf ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko waaye jàppale ne li nga xam ne nag moom moo di temps fort yu match yi mën ngeen ko am fii ci télévision Futur Média laata ak itam bu ñu noppee Mame Fatou Ndoye ak ñi nga xam ne ñoom la ci faral di àndal mbokki leneen li mu leen doon junju bi ñu door yile jotaayu xibaar bokk na ci lu tolloog juróom-benn fukk ci kilogramme ci yow yamba yoo xamante ni daal dinañ koy jàppee ci ñenn ci ay defkatu ñaawteef diwaan bu Sédhiou fa tolloog Fawoun ca département bu Bounkiling ñi nga xam ne itam ñoom ñooy saytu wàll wi jot nañu laale ak defkatu ñaawteef yooyee waaye itam dañoo mujj rek daal di daw naka noonu itam moom procureur de la république daal nañ koy clamé aw enquête itam daal nañ koy ubbi ci wàllu woowee Bakary Konté ca woowule diwaan. gannaaw bi ñu ko libéré ci waxtu yu néew dong ci gannaaw ne nañu deful dara te ñu koy duppee non-lieu ci kàllaamay tubaab ñu sol suñuy dàll dem ba Toubacouta fekki imam Mamadou Lamine Faké Ba Diémé ci këram moom mi nga xamante ni def na lu weesu ñeenti at ca détention préventive waaye it seeti nañu ki mu fa bokkaloon di ngóor sii di Moussa Diémé ñoom ñaar di ñu nettali ci yan anam la leen gendarmerie jàpp. fii laa nekkoon fii si xale yi fu ñu jàngale ñu woo ma 10 heures. mooy commandant fii nee ma mu ne ma imam Diémé ma woo ko ma ne ko naam mu ne ko yaa nga fan ma ne maa ngi fii Toubacouta ñëw na mu ne ma dama la soxla ma bàyyi ma woo xale bi ñëw man ma dem depuis bés boobu ba tey. ñun guddi lañ ñu jàpp guddi bu ñu ñëwee démonter kër yi ay boor 4 heures 5 heures heure yooyu lañ ñu jàpp ñu daji bunt yi dugg man bu ñuy daji buntu bi rek balaa ma jóg si lal bi gendarme bi egsi na. ndax détention préventive bi nga xamante ni weesu na ñeenti at
nee nañu dafa yàq-yaxeet ab pàcc lëmm ci seeni dund. mooy Macky Sall mooy jiitu réew bi mu xool lu mu jàppee ñun 4 ans suñu famille bi yàqu tasaaru gis ma sama kër lu mu mel dafa yàqu yëpp parce que ki yéen moo fi ne moom donc kon nag amuñu doole lan la ñu ñaan doole yàlla ak moom. ñu ngi ñaan nguur teg nañu kaso 4 ans 9 jours loolu du lu ndaw bien vrai tooñ nañu boo si kanam yàlla presque yaxana suñu aduna parti ñu ñuy laan ñaanu nguur mu jàppale ñu tam bu toogee mu fàttali ko ñu niki dëgg la nit day juum naa si diw xaaral tam ma jéem ko jàppale lii ma jéem a dalal xelom. ndaxte kër Moussa Diémé mii nga xamante ni amoon na gën kaa néew fukki doomu aadama ak juróom bi ñu fa yeggee fekkuñu fa kenn ku dul moom njabootam tas na waxtu bu mu nekkoon prison. situation bu ni mel yemul ci kër Moussa Diémé ndax góor gi toog nii te atam bëri lool am na ñaari doom yu des ci prison ba daanaka sax ay seex lañu. nee ne bu ñuy jàpp ay doomam fekk ñu tàmbali tabax kër gi ngir mu mën cee dëkk ak njabootam. ñu ngi leen di ñaanaat ngir yàlla ñu bàyyi ñii kenn deful dara kenn deful dara ñëpp seen kër lañu leen jàpp ñeneen ñi ñu jàppul seen kër ay convocation yow nooy convoqué nit mu ñëw wuyu si la ku def dara nga diw man la gendarmerie kay wuyu ma nga ñëw wuyu ku def dara di nga ko woo téléphone kay wuyu ma fii ak Guinée même pas combien de kilomètres bu fekkee bu dee moom moo def fekkee daw na bu yàgga. ñi nga xamante ni Moussa Diémé dafa jàpp ni defuñu dara mooy fukki doomu aadama ak ñett ñu des ca prison ba ngir ba léegi détention préventive bi wéy te seeni ëllëg nekk ci loxoy justice. jërëjëf ñu sant ko bu baax a baax moom Boubacar mu doonoon ñi nga xam ne itam caabi féete woon na leen ginnaaw itam ba ñu leen jàppee ca l'enquête ba nga xam ne moom moo amoon ca Boffa Bayotte jàpp leen ne toll nañ ci fukk ak ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne itam tegool nañu leen yoxo waaye ba tey nii am na ñoo xamante ni ñoo nga des ca kaso ba ñoom ñoo ñee jot a génn bëgg nañ ñu daal di leen di boole ci askan wi naka noonu itam tàllal nañu loxo ñu wëyal xibaar yi wax itam ca ndaje wi nga xam ne nag ñiy yëngu ci wàllu dem ak dikk mu di transporteur yu Kolda Sikicoor ak itam Sédhiou ñoom ñooñee ñoo fas yéene dumooyu pont bu Marsassoum nga xam ne li ko dalee benn fan ci weeru février ci at wi li nga xam ne nag moom la ñuy nekk ku fay jaar ku nekk da ngay rek daal di fay lu ni mel lañ ne rek mu ne su ko ndango ba tax itam ñoom ci seen bopp ñu daal di yëglu Bakary Konté xaali jàmme ci reportage. léegi nag lu officiel la transporteurs yi nekk ci ñetti régions yi nekk fii ci Casamance ñoom nag door nañu benn grève illimitée à partir du 1er février ndaxte def nañ benn embargo ci pont bu Marsassoum maanaam oto du yéeg ci pont bi oto du fa wàcc. dañoo bëgg ñu def ko gratuitement sinon dañuy boycotter Marsassoum à partir le 1er oto dootul jaarati Marsassoum oto dootul jóge Sédhiou dem Marsassoum oto dootul jóge Ziguinchor dem Marsassoum oto doogul jóge Bignona dem Marsassoum dañ koy embargo benn oto dootu fa jaarati bañ am luñ bëgg tant que amuñu luñ bëgg nag duñ bàyyi parce que duñ nangu benn oto di fa jaar ci suñu njaboot déggal nañ ñu te luñ leen wax dinañ ñu ko defal kon dañuy ñaax suñu njaboot yëpp à partir le 1er bu kenn jaar Marsassoum na oto yëpp jaar yi Médina Wandifa dem liggéeyi foofu Marsassoum rek du yoon. ci seen wax nag transporteurs yi ñu ne boycott bi intérêt population bi la tamit. te ñun lu ñuy xeex intérêt transporteurs yi la intérêt chauffeurs yi la intérêt population bi la looloo ñu tax a jóg moom la ñuy xeex pour nit ñi am jàmm Casamance. duñ ko mos a nangu parce que su boobaa Sénégal fépp fu ñu defariti pont dinañ fay pont Diouloulou mi ngi ñëw pont Bayla mi ngi ñëw te yooyu yëpp pareegul te bu si pare. communes yi dinañ ñu imposer pour fay pont yi ci su boobaa ñun transporteurs yi dootuñu amatu lu ñu yóbbu suñu kër parce que lu ñu war a yóbbu suñu kër bàyyi ko ci kaw tali bi dama ko ay loxo yi kese duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba. loolu moo waral woote bii pour Casamance naturel xeex loolu
ba loolu bañ fee am bañuñu nag étranger yi ñëw fi ñi fayeeku ñooñu mais oto Sénégal duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba ñuy fay fii loolu duñ ko nangu. bu ñu paree seen assemblée générale fii ci diwaanu Sédhiou transporteurs yi nekk fii ci Casamance ñi ngi ñaax chauffeurs yi yëpp ñi daal di respecter mesures yoo xamante jël nañ ko ba ñu am lu ñu bëgg. ginnaaw Sédhiou ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Jaxaaw Saloum ca région bu Kaffrine foofee nag aw nit diine moom moo daal di taxawal aw CM mu ñeel mbirum njàng mi ak njàngale mi ñuy yëngu ci wàllu itam doon na loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax itam ndongo ya fa nekk balaataa ñu doon dem ca daara yi faaw rek ñu doxi kilomètre ba tax itam bëgg na ñeneen itam xool ci jëmm joojee ngir rek amalee mbir mu ni mel ca diwaan bu Kaffrine Omar Ndiaye Boubacar Fall bopp. juróomi kilomètre lañ daan dox dem ak dikk ngir jànge CM bu buleel bi leen gën a jege waaye mel ne jamono ji loolu am na saafara am na ab CM bu fukki classe ak ñaar bu leen kilifa diine gi tabaxal nga dëkk ci gox ba. sëriñ bi éducation daf ko yàgg a ñor d'une façon globale buñ ne éducation rek lépp la jàpput ne français rek la wala religieux rek la. tabax nit rek lañ ci jublu tabax nit ba buñ noppee ci tabax gi mu nekk un modèle citoyen. keroog bañ ne as autorisation bi génn na waa Jaxaaw nañ wax luñ bëgg ma tabaxal le mu ne non seulement dinaa tabax 6 classes mais duma def li ñëpp doon def damay def R+1 def ko ci ay normes. CM boobu toll ci ñeenti hectares ci xayma ñaar téeméer ak juróom fukki millions. autorité académie nag jàpp ne CM bu nu mel dina jàppale nguur gi ci njàng mi. que élèves yu bëri fii seen njàng da doon yàqu ndax déplacement bu ñu doon def pour dem Boulel. waaw dañ doon jóge fii di dem ba Boulel pour jàngi voilà léegi surtout xale yu jigéen yi parce que il faut que nga def pratiquement juróomi kilomètre aller juróomi kilomètre retour. parce que même Boulel boo xoolee résultats yi foofu la plupart résultats yu baax yi da doon jógee Jaxaaw gis nañ ne également résultats yi mi ngi yokk parce que daaw lañ ko créé te daaw pratiquement région bi Jaxaaw Saloum moo génnee meilleur élève de la région. waajuri ndongo yi ak élèves yi nag rafet lu ni mel rawatina kilifa yi ngànk njàng mi ci diwaan bi jàpp ne li la de war nañ ko mën a biral ci yeneen i gox. jërëjëf Umar ñu des ba tey ci wàll wi jàppale lu toll ci juróom-benn fukk ci ay soxna itam yoo xamante ni tàggat nañ leen bu baax a baax ngir rek ñu mën a jëmmal li nga xam ne moom moo di seen i baat bokk na ci foo xamante ni ay dogal dafay génn ak yeneen yu ni mel lanu mel ki nga xam ne nag moom moo ko door bokk na ci centre d'orientation scolaire ànd ci ak itam bureau bu genre bu IA diwaan bu Kaolack la ñu des fekki fa Pambay Diaw Fally Gueye ci reportage. limu jigéen ñi nga xamante ni nag ñoo nekk fi nga xamante ni foofu la ñuy nasee kanoo ci réew mi dafa tuuti lool ngir ñu yokk ko nag organisation jigéen yi nag daal di commencé préparer xale yu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci école yi. dañoo seetlu ne dëkk bi daal ñiy diriger góor yi ci ëpp jigéen ñi te bu dee dañuy compter ñi juddu jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi donc dañoo bëgg nag bu ëllëgee rek fu jigéen toog fu góor toog di décider jigéen war faa mën a toog nag tey décider ak. ni mu waree parce que décider tam du dañ lay tànn rek ngay décider léegi nag loolu lañ bëgg que suba bu ñu leen di tànn mu fekk ñoo xam ne dinañ mën a occuper place bi ñu leen di jox. li tax ñu choisir jigéen ñi nga xamante nii ñoo nekk ci école yi nag doonul loo xamante nii par hasard la bul sukkandikoo ci directeur centre académie orientation scolaire fii ci académie bu Kaolack jigéen ñi ñoo fi gën a baax ay résultats ci école yi. waaw formation boo gisee ñu def gis nañ ne léegi boo xoolee si école yi xale yu jigéen ñoo si ëpp te xale yu jigéen également ñooy gën a jàng xale yu góor yi. donc loolu tamit effort la boo xam ne bii ñëpp dañ ko war a accompagner. da nga war a pexe ba ñoom tamit nga jàppale leen ba ñu am yeneen comportement yoo xam ne dina tax lépp lu ñu yëngatu dëkk bi tamit dina gën a dem si kanam. formation boobu ci wàllum leadership nag nga xamante ni juróom-benn fukki jigéen yu jóge ci gouvernement scolaire yi dinañ ko pérenniser fépp ci IA bu Kaolack su ko defee rek ñu mën a yokk jigéen ñi nga xamante ni ñooy nekk ci réew mi fii nga xamante ni foofu la ñuy nasee ak nocc yi. Pambay jërëjëf ñu des ba tey ak jigéen yooye waaye bi la yoon dañuy àddu ci lu ñeel ak politique bi fii ci réew bu Sénégal xam ngeen ni itam Yewwi Askan Wi taxawaay bi mu am ci njogante yi nga xam ne nag moom la ñu génn mu mel ne nag maire bu commune bu Hann Bel-Air moom itam ginnaaw bi ñu ko tabaate am na lu mu jigleel li nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi mu ñeel wàllu transformation yu déchets solides yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askanu fa yeewoo bëgg nañ lépp lu mu naaloon ci wowule gox mu daal di koy
fësal gox woowee Alxasan Ba ak Amadou Ba ñoo teewoon ndaje wi nga xam ne nag ñu ko doon amal ñu seetaan reportage. lu jege juróom-ñeenti junni ak ñetti téeméer ci ay xob moom la Yewwi Askan Wi am fii ci commune Hann Bel-Air raweek Benno Bokk Yaakaar lu jege juróom-ñaar téeméeri junni ci ay xob mu mel ni ñoom ñoo ëpp résultat ci ay commune pour Yewwi Askan Wi fii ci département bu Ndakaaru jàpp sax région bi li ni mel nag moom maire bi jàpp na ni ab confiance bi nga xamante ni askan wi am na ko ci moom waaye itam bilan bi ñu présenté. population yi wóolu nañu jox nañu loxo mais dañu sas ñun nag li may faral di wax toujours équipe bi résultat boo gis njàngat la te résultat bi man njàngat bi ma ci gën a def mooy tey commune bi lépp loo xamante ne defaloon nañ leen ko fukk lu ñu mën pour yokk ko nañ ko def ndaxte nag kuy dem nga am benn mandat am ñaari mandat ñëw ba ñetteeli mandat ñu jox la loo xamante ne mosuñu la ko jox loolu mooy population yi jox nañ seen lépp. lu bëri di leen di xaar ci ay chantier pour ndaw ñi jàpp nañ ne projet yi nga xamante ni sumb nañ ko faaw ñu yeggali ko. si biir municipalité bi gis nañu projet yi nga xamante ne mu ngi koy entamé avec les jeunes man très sincèrement en tant que jeune entrepreneur la municipalité m'accompagne. li may faral di wax on ne peut plus se permettre di gën a wàcc dañuy continuer rek moo tax liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko ñun incha allah dafay loo xamante daañ ko continuer ànd ci nag. ak ñi nga xam ne mooy élus yi mais ànd ci avec les populations parce que nag mairie de proximité dafa am ñaar la ngay liggéey waxuma nga liggéeyal ko askan wi mais da nga koy liggéeyandoo ak askan wi ñun lu ñuy def dañuy ànd ak population yi di ko liggéey. mu mel ni liggéey wi tàmbali déjà pour commune Hann Bel-Air tey ci suba ay soxna ñoo fi nekk ñu leen di tàggat lu jëm ci wàllum coppar ni li di mbalit mi. donc loolu ba pare dollu si entrepreneuriat bi nga xamante ne ñoom des agents de la municipalité dañ koy accompagner les jeunes ku si mel ni en l'occurrence Abou Diallo ku si mel ni Mactar Ndiaye donc dañuy teg des projets des initiatives yoo xamante ne dañuy accompagner les jeunes donc di teg aussi des forums yi nga xamante ne c'est sur l'entrepreneuriat mais aussi c'est sur l'employabilité des jeunes. ndaw yi fare fii ci commune Hann Bel-Air jàpp ni Babacar Mbengue war nañ ko mën a tabb adjoint maire bu njëkk ville bu Dakar ginnaaw résultat yi nga xamante ni def na ko pour Yewwi Askan Wi. jërëjëf Alxasan Ba jàppal ne diwaan bu Wakaam ka fa nekkoon maire moom Samba Bathily Diallo daal nañ koy wuutu Aziz Gueye toog ci le jamono waaye ñi nga xam ne ni itam ñoom ñooy ñooñu Samba Bathily la ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal ñu fexe lu ñu ko wutal ca pencum ndaw réew ma dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Penda Diène conseillère municipale diwaan bu Wakaam Amadou Ba moo taataan ay kàddoom. kon nag ñun on n'a pas démérité ndax li nga xamante ne mooy campagne bi. monsieur Samba Bathily Diallo commencement du début à la fin moom moo mëne li nga xamante ne mooy campagne bi commencement ba fin kon de gàcc ngalaama tey suñu defet bi mu ngi mel ni ndam ci ñun. léegi nag lenn la ñuy ñaan monsieur le président son excellence monsieur Macky Sall gis nañ ne pendant trois élections successives ñuy jiital ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Samba Bathily Diallo mu koy guddil di ko bëccëgal avec ses moyens de sama loxo ci kaw sama baat ci kaw. avec ces moyens la battre les trois campagnes successives yi fi jot a am muy législative bi di présidentielle bi ba locale yi ñu génn nii lépp ci ay moyens am la ñu gis ne monsieur le maire il a toujours été constant dans sa démarche ba tey jii lii ndox bi dal ko ci kon ne dañuy ñaan président mu nommé que ci benn poste ministériel quel que soit bu mën ci doon ndax bu nekkente ne mérite rek kenn gënu ko mérité battre campagne exemple bi suñu 4000 femmes bi le vendredi c'est la meilleure mobilisation du siècle mooy boobu noonu amul benn localité boo xamante ne mobilisé na lu toll noonu kon tey jii président lenn la ko mën a fayee ñun ay militants ñun ay jeunes yi ànd ak moom suñu xol sedd mooy naka mu nommé ci benn poste ministériel nga xamante ne dina mën a combler gap bi nga xamante ne moo fi jot a am. Aboubacar Sadikh Bèye itam ñàkk ca commune bu Dieuppeul Derklé donte nangu na li nga xam ne nag moom moo di defetam fas yéene naa gunge ki nga xam ne moom moo fi nag ci la jamono di Cheikh Gueye lépp li tam loo xamante ni askan wa dina ko xaar ca moom bu ko matee daana ko àggali ba mu mat sëkk ñu teewlu ay kàddoom moom Aboubacar ci micro Alxasan Ba ak Amadou Ba. vote bi jeex na kii gagné na maire Cheikh Gueye jox nañ ko. mu géré waat mairie bi ci juróomi at yi di ñëw ñu koy féliciter moom ak équipe am di accepter di nangu lii population yi
décidé jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam amoon nañu projet boo xam ne amoon nañ ci yaakaar lool soumettre nañ ko population yi yaakaar naa ne population yi gis nañ ko waaye li population yi bëgg mooy maire bi fi nekkoon continuer liggéeyam loolu nag nangu nañ ko ñuy wax nag ñëpp ñuy ànd ak ñun ñi ñu voteel ak ñi ñu voteelul ñu xam ne képp ku dëkk rek ci commune bi li nga bëgg mooy commune bi jëm kanam continuer ci dogu ci liggéey boobu ci discipline ñi nekkoon di defar jàkk yi ak jumaa yi ak mbedd yi di nettoyer ñu continuer di ko def di remercier aussi waa diaspora di leen wax ne ñoom tamit ñi leen di continuer di tàllal suñu loxo ñu continuer bàyyi xel commune bi liñ doon def benn ñu def ko ñaar comme ça suñu commune jëm kanam. mbokk yi Mamadou Diaité xam ngeen ne nag moom la ñu tabaat ci bopp présidence bu conseil départemental bu Bounkiling ca région bu Sédhiou moom itam ginnaaw bi mu dagaane lu nga xam ne nag moom moo di baatu askan wi moom mi nekk directeur bu administration ak itam personnel ca direction générale bu impôt domaine jamono yi nag fas yéene na bàyyi xel bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall leneen itam lu askan wi di sàkku ci moom itam fas yéene na ko matale ñu xam leen ak jëmu jooje Marcel Farba Maroun ak itam Alioune Diagne ñoo daje ak moom amal aw reportage. Mouhamadou Diaité ñu gën ko xamee ci turu Mohamed Diaité dañ ko tabaat président du conseil départemental bu Bounkiling ca région Sédhiou ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar mu di produit école nationale d'administration bu teel a dugg politique gannaaw ba mu demee parti socialiste ak LD-MPT ak AFP expérience yi nag ñoom yàggul dara balaa moo confirmer carrière politique am ca Alliance pour la République. En 2012 sama benn xarit boo xamante ne boobu temps ku jege woon président Macky Sall Moustapha Cissé Lo yóbbuma ci président Macky Sall pour ni mu ko waxee woon ma jàppale ko pour yaatal partem ci région de Sédhiou alors naka noonu laa duggee ci APR boobu ba léegi maa ngi ci. Mohamed Diaité mu ngi juddoo ca village u Dar Silame balaa moo fréquenté ay école primaire yu soriwul boobule village ca village u Niama ca lycée Djina boobu Ziguinchor la amee baccalauréat bu tax ba mu dem université Cheikh Anta Diop ak école nationale d'administration et de magistrature doon tey école nationale d'administration gannaaw ba mu amee brevet ca boobule école Diaité doon inspecteur principal impôt et domaine de classe exceptionnelle gannaaw loolu mu fréquenté centre de formation et de perfectionnement administratif ñu gën ko xamee tey ci cycle B bu ENA Diaité amaale master en économie spécialisée ci administration des entreprises ñu ngi ko tabaat président conseil départemental u Bounkiling waaye dañ ko tabb maire commune u Diaroumé. benn élection la mais ñaari scrutin la donc dafa yéexoon lool résultat estimé itam yéexoon lool maa ngi fàttaliku sax sama soxna bi ma àndal moom daa crise donc parce que résultat yi dañoo yéexoon génn donc ñëpp amoon tension mais alhamdulilah bi résultat yi commencé génn vraiment suñu xel yi daloon nañu alors bi ma demee ba mu wóor ma ne damay gagné commune bi damay gagné département bi li ma njëkk xalaat moo di ban taxawaay laa war a am pour delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo ma tànn loolu mooy responsabilité loolu dafay loo xamante ne lu am solo la parce que nit ñi buñ la wóoloo da nga war a mériter confiance boobu la. diggante diriger conseil départemental bu Bounkiling ak commune u Diaroumé Mohamed Diaité defagul choix am mu nar a doon choix bu jafeñ a def ak lu mu mënti doon li muy séntu bokk ci vision président Macky Sall mu di yeggali ay action am ca biir département wu Bounkiling ngir fexe ba mu bokk ci émergence su Sénégal. jërëjëf Marcel Farba Maroun mbokki fi la ñuy jaar daal di buural wile jotaayu xibaar des leen di wéy ak programme télévision Futurs Médias lépp lu jëm ci match Sénégal wi tam mën ngeen seetaan wala boo ko xool li nga xam ne moom moo di temps fort yu match wi ngeen ànd ci Mame Fatou Ndoye ak i ganam waxtaan wi nga xam ne daañ ko amal laata match wi di am ak itam bu ñu amalee match wi ba noppi man itam ma jox leen daje 19h30 fii ci télévision Futurs Médias jaa ngeen jëf mbokk yi wéy leen des ak suñu ay programme